if you know, you know, man. No, yes sir. You already know, man, what time it is, man. We back. Alright, boy. Ñu ngi nuyu ñëpp xam nga ku si nekk sa tur ak sa sant. Exactly. Tey ñu ngi ñëw si beneen numéro hip hop galsen, hip hop US. You already know, xam nga Elula K21. Make sure you follow him on Instagram. Yes sir, ski. And you got your boy MR77. Set. You know what I'm saying? My boy. Real nigga. Real nigga in the You building. feel me? You In already the know. building, man. We finna come, you know what I'm saying, show you some real shit. We got a lot of news for you guys. And I hope you guys enjoy the video and stuff like that. And make sure you guys subscribe and follow us, you know, and let us know what you guys thinking. Alright, for sure, man. You guys go subscribe. Let us know what you think. Yes, but sir. Tay, bro, Taal mu ngi hot inside nii. No, for real, man. For real. Boy. Let them boy know. Taal bi de inside nii moo jóge Thiès ñëw town di ko boyal. Ak fu mu toll nii xam nga dinañu wax tey si waa Akatsuki SN. Borom waa Weredi. Yeah, them boy raw. I ain't gonna lie. Yeah. Them boy really raw, dope, man. bro. Them boy really dope, bro. Suñu paree si foofu, you know, dañu wax cët Maasi Mun, you know, from Def Music. Okay. So let's get it, huh? Dañuy dem droit au but, huh? Yeah, let's get to the point, man. So affaire yëpp mu ngi jógee si Don't Fuck Around. Man, lan mooy Don't Fuck Around? Well, don't fuck around, boo ko déggee. Genre, bu xam nga, ni ñu koy tekkee ci wolof mooy xam nga. We don't play quoi, like, bu xam nga, don't fuck around. Like, bul ñëw fi di indi ay affaire, you feel me? Yeah. Laa ko mën a waxee ci wolof. Na nga yem quoi. Na nga yem sa place, you feel me? Yeah, don't fuck with us, bro. Exactly. But it look like Taal is fucking with them, though. No, for real, I ain't gonna lie. You're right. And Taal, that nigga, he really good, man. I fuck with his music. That dude is really, yeah, his shit, the way he, you know what I'm saying, his lyric and everything like that, bro. Man, that dude got man, I'm not avenir to music, man. Yeah, like, for real. Yeah, so, yëpp mu ngi xew si son boobu quoi, don't fuck around. You know, so when you get a song bi don't fuck around, so some rapper guy dañu xam nga gars dañu leesu def teg quoi, est-ce que tu vois? Right. Léegi youtubeur yi xam nga toj nañu son bi quoi, toj nañu son bi xam nga toj ko si ay affaire yu bëri, yaa ngi comprendre? Okay. So bu ko youtubeur yi tojee xam nga gars yi nee nañu woon xam nga blogueur yi quoi ñoo ko doon toj quoi, gars yi nee nañu ñu bëri xam nga dañu lance Taal bi pic, mais xam nga Taal bi dafa smart tamit xam nga tontuwuloon peut-être mu ngi doon bind rhyme si di xaar, you know, mu ngi doon bind texte bi di xaar gars yi confirmer naki moom la ñuy waxal. Yeah, maanaam xaar la bon moment quoi. Yeah, mais coow bi yëpp fu mu jógee mooy xam nga interview Malick Ndoye. Okay. Bon su ma gis-gis man dama gis ni ki booy dañuy def xam nga foofu ay quelques mistakes quoi, loolu suñu gis-gis la ñun ñaar quoi. Parce que let them know, man. Let them know. loolu suñu gis-gis la xam nga keneen tamit mun na gisee neneen mais ñun dañuy wax rek nu ñu gisee su dee d'accord ak ñun xam nga polite wax ñu ko si xam nga commentaire bi, you feel me? Yes sir. So bu ñu demee si interview Malick Ndoye bi est-ce que yaa ngi comprendre? Te man d'accord ma sax parce que dañu def 2 interviews back to back. First mistake bu ma gis mooy xam nga génne ngeen son don't fuck around ngeen dem def interview ak Malick Ndoye xam nga interview boobu gars yi parewuñu seetaan ko sax ngeen ne boom ngeen dem def interview ak rap 221. Du marketing, that's a mistake. So bu ñu ñëwee si first rhyme bi xam nga Taal BTB, I respect that nigga. Bro, that nigga got, you know, bars. He's hard, man. He's hard. He's really hard. Yeah. But dafa am benn polémique boo xamante ne first bar bu mu duggee gars yi ba tey dañ siy xam nga dañ siy discuter quoi. Xam nga parce que ça that nigga come and say like fuck rapgalsen, fuck everybody who was born in Senegal and do rapgalsen. Oh shit. Hey, that nigga ain't playing, boy. That nigga ain't playing, bro. But loo gis si bar boobu. Man, képp ku juddoo xam nga Jolof di def rapport of like fuck you. Bro, set. What that nigga say is clear, bro. Boy, lu mu wax dafa leer nañu. Comme jamono tey de. Xam nga dafa dis quoi. Fuck every rap nigga. Képp kuy rap galsen.
fuck you xam nga he got Bro. beef with you And so gis léegi nga- sa mort ba sa mouche sa mouche and gis nga lu gën a pur mooy dafa lim ne soo déggoo ma 77 déggoo LK déggoo Taal BTB déggoo élément xel ñaar déggoo Sori officiel déggoo Halil comme yaa ngi ci biir so oh shit yeah I mean boy comme lu ma wax rek comme lu ma waxoon rek xam nga moom lu mu wax dafa leer man te lu ci gën a graaw mooy dafa leeral xam nga dis bi maanaam dafa wax turu nit ñi yoo xam ne he cool with them exactly maanaam groupe bi la lim exactement léegi reste bi rappeurs yi ñëpp fuck all of them y'all you know what I'm saying he don't give a fuck so boo cool ak Akatsuki bro you need to drop bro bàyyi leen drop leen gars yi ñu leen di xaar drop leen for sure ay so si interview boobu tamit dama gisaat xel ñaar respect to daan digga tout parce que Drum Boy gars yi yàgg nañ ko wax right bro he used to fuck nigga up like when they go on battle when they go on cypher bro that nigga is the best so man benn rek laa lay condamné mooy da nga dem foofu ne rappeurs yi dañuy jaawatale bavare ak bind texte mais Malick Ndoye laaj la lan nga bëgg a wax foofu xam nga je ne sais pas Malick Ndoye au rap 221 ñu laaj lan nga bëgg a wax foofu mais tekki ko yow yaa ko bind tekki ko firi ko man dama gis da nga amoon xam nga da nga amoon problème pour nga firi ko quoi te xam nga I don't respect that I respect boo ñëwee nga firi ko quoi so xam nga ñu jàll bu ñu ñëwee si Sori officier parce que moom sax moo cukku taal bi quoi xam nga taal ba lay fay ba si sa biir pax du genre affaire yooyu noonu so sorry bu dee waxoo ak taal bi you gotta be honest bro don't comme na ko waxee don't fuck around don't fuck around if you're talking to Talbi, go straight to the point. You say, hey man, this bar is for Talbi. Right. Or just let it go. So, Brune su buge mu jël ko quoi, yaa ngi comprendre. Foofu laay wax ak Talbi, foofu laay wax ak Sori officiel. So, bu ñu jógee foofu tamit, Halil dafa ñëw xam nga mu shout out benn gars bu ñu ne MBT, xam nga ñun tam ñu ngi shout out MBT, you know, xam nga mu shout out MBT, mais dafa indi ñaari MBT quoi. Man bëggoon naa comprendre deuxième MBT bi lan la man si man dafa mel ni rim forcé la da nga doon ut rim bi amoo ko nga dugal ñu ñaar MBT quoi xam nga suñu son yi ne xam nga comme chronique MBT deuxième bi I don't know MBT so interview bi nag moo déclenché nag taal bi nag ñëw ne bëggal nga bañ oh shit okay let them know bro let them know talk your shit taal bi xam nga parce que Sori dafa doon ne si interview bi xam nga non boy dañ ma fan like xam nga Sori même génération la yow defoo fi ñuy tax xam nga ñu ne yow yaa xam nga taal bi dafa mbapat ba fu mu egsi nii so daf ko ñefe dafa ñefe ba fu mu egsi nii xam nga rapwolofmoraw dafa ñëw foofu si saay fa fi jaxase gaa yëpp si faay gaa yëpp yóbbu ndam bi Thiès boy bi Thiès I respect that dude man I'll fuck with his music bro it's really hard bro it's really hard man bro it's really hard bro nga jógee town nga jógee all town nga jógee secteur ñëw town xam nga di represent dafa métti groupe yu ko def bëriwul right soo koy compter benn la par région boo jëlee Ziguinchor hardcore side right boo demee Kaolack kër gi da Kaolack okay est-ce que yaa ngi fil boo demee boo jëlee Kangam squat defe naa shit Tamba I don't know behind the 5K nga jël Kanga squat Sikki Saka de Thiès bu yàgg la woon xam naa booy duñ ko xam est-ce que yaa ngi fil mais taal bi dafa ñëw xam nga génnee bëgg nga bañ maawo këttal xaw ma naka ganila no but doo fay affaire yu nice quoi yeah that dude taal bi man I respect him for that too man xam nga nga jóge Thiès ngeen jóge fu sori represent xam ne xam nga you got a lot of people behind you nit ñu bëri ñu ngi woon sa ginnaaw xam nga ñëw xam nga def lu nga war a def man waaw delloo yóbbu ndam bi Thiès man I fuck with that so you know respect for one nigga man yeah mais taal bi gars yi leen rek la ko gars yi di reproché quoi te taal bi I need bu dee da ngay xam nga di nga jot si vidéo bi I need you pay attention bro like dama bëgg nga pay attention mun nga rap trop est-ce que tu vois mais benn affaire rek la gars yi di reproché mooy sa flow te dëgg naa la jour boobu si interview bi ak MBT xam nga dóor nga sax benn kii maa ngi suma way maa ngi suma flow mais bu ñu lay wax sa flow mooy sa flow dafa xaw a
dafa xaw a set du critique suggestion la xam nga te bëgg naa nga téye ko jëlee ko positivement quoi est-ce que tu vois parce que tey da nga doon booy boo xamante ne man yàgg naa la suivre dama la like est-ce que tu vois mais bu ma la déggee first day bu ma la déggee rek dama ne damn boy bi like he rap like Karbala bu ma la déggee rek dama foone xam nga dama ne kii da ngay rap ngir Karbala même boo leen demee sax mbib bi seen son boo leen def xam nga ku xool foofu des fois day métti pour mu ne kii Taal bi la kii Karbala la so li ngay wax mooy flow bi joobaat ko ñett mën nga am différent flow parce que sa flow ça dépend si beat buñ la tegalee beat boo xamante ne bitu fet la xam nga bitu fet la bitu drill la doo ko rabee ak même temps buñ la tegalee beat boo xamante ne ay bitu dese la doo ko rab ak même flow doo jël même flow so nit ki mën nga am différent flow te même bu ñu génnee même booy xool artiste des fois dina bindee si ñaari façon artiste mën na bind sans beat mais boobu day jël beat imaginaire bàyyi ko si xam nga bàyyi ko si bopp bi di bind ak koo xamante ne day bind si kaw beat bi so xam nga sa flow bu ñu demee ba teggi beat bi sax sa flow rek yow ngay rap rek xam nga nekk na beat xam nga dina dansoo ay nit quoi you know what I'm feel so ak bu ñu xoolee tam si sa interview Malick Ndoye def nga fa benn mistake nga ne boy yi maa leen dàkk rap xam nga di nga nekk milliardaire su dee mun rap kese mooy tax nga nekk milliardaire bro laajal naa la pii bro naa la pii that nigga is like good dope mais laajal naa la pii talk your shit bro laajal naa la pii laajal Omzo Dollar laajal One Rulka su dee mun rap kese comme old school town yi ñëpp nekkoon nañu ay milliardaire parce que dañu mun rap dañu mun bind mais Seven comme lu nga wax foofu rek xam nga booy li ñu war a comprendre mooy rap bi même fii nii États-Unis rap bi du booy rap rek la ñuy def rap dafa am lu mu àndal dafa àndal business xam nga muy ci fashion bi xam nga lépp loo mën a xalaat xam nga te loolu tey fii moo lay jox xaalis parce que fii tey boo signé deal xam nga gars yi nañ lay jox avance rek mais noo mën a defaree xaalis mooy ngay dem concert wala dara parce que tey fii buñ la signé nga génn album tey xaalis bi yëpp ci label bi lay dem. su label bi lay dem the label on you know what I'm saying so lu ñuy defaree xaalis mooy concert wala ñu am benn deal closing line whatever you know what I'm saying so loolu foofu la ñuy mën a defaree xaalis bu bëri. jël ko exemple si Dip. soo ko jël exemple si Dip Doundou Guiss like signé na fii ak ay téléphone service. exactly yaa ngi comprendre signé na fii ak ay you know signé na fii ak tout récemment ak Pepsi. right so foog nga am benn entrepreneuriat boo xamante ne moom moo lay ci xam nga pour nga defa money du mun rap kese quoi. parce que su doon mun rap rek loolu moo lay teg next level you know quoi. so bu ñu jógee foofu xam nga dañuy ñëw si maa nigga Thieuk the Black Eagles xam nga match mën you know Thieuk tamit dafa génn parce que booy dañu génn ne xam nga fuck rapgalsen so moom gis na si boppam. of course man mais loolu c'est normal. boo nee fuck rapgalsen te ngay rap. xam nga nekk ci milieu bi boy you gonna see yourself man. mais Thieuk nee na leen moom dem douche mooy tax mu gën a studio comme moytu leen nigga boobu. son bi dob na trop et puis clash na leen quoi wax na fa ay bar yoo xamante ne nee na leen beneen nigga gën a sa crew xam nga ngeen di soox handicapé so bar boobu noonu xam nga mu ngi shout out si son bi sax mu ngi shout out Mr Cash. xam nga parce que ñoom ak ñoom Cash xam nga dañuy job like Omzo bi affaire yooyu xam nga moom mu ngi shout out Mr Cash si son bi nee na waa Akatsuki xam nga instant yi ay handicapé lañu instant dañuy raam parce que Mr Cash nekkatu fa xam nga nee na Mr Cash moo tax gars yi xam leen xam nga ndax ku ko boobu te tamit soo xoolee tamit Weredi tamit boo gisee tamit mu am engouement bu mu am nii xam nga Mr Cash joué na si peut-être joué na si 70% ñeneen ñi joué 30% quoi si suma gis-gis quoi est-ce que yaa ngi comprendre so moom tamit dugg na si clash bi so fu mu toll nii Akatsuki da ngeen war a jóg xam nga da ngeen war a jóg dem tontu Taal bi. you gotta do something man you gotta do something. Thieuk the Black Eagle. Yes sir. Sinon Taal be gonna come and it's gonna be a back-to-back. It's gonna be a back-to-back. I'll wait 4 day niggas. Let them know. He's gonna be like, I'll wait 4 day niggas where you're at. And he's gonna be like
Twitter finger turn to trigger finger. We're gonna fuck with y'all, man. So y'all gotta make sure you know what I'm saying, you'll do your part, man. So the beef, the clash, the disrespect is on the air, bro. Y'all need to go get it. And Taal bi joue up my live Instagram nekkete de Akatsuki yep la clash. So for real? Yeah. Xam nga dafa am ñaar Akatsuki, so nekkete de Akatsuki yep la clash, you feel me? So mu ngi noonu. Fak bépp team budul Akatsuki fak Akatsuki bu fekkee amul essence ci fin bi fak képp kuy rap si wolof ak rappeur bu juddoo jolof bam des xalil element sori Taal biti bi fekkee dégguloo sa tur xamal ni yaa ngi si biir nigga if you got the keys please close your pussy ku jaay dëgg réew dafa xew fii ku ma bañ yaay dee e maa woo këtal lii dafa nooy déglul succès bi gaaw na ma ni la ci sañu saas ñu andi rap dawuñu raak du dara nag drapeau bi kenn du ko cuub ni gani la l'islam a daganal ñeent ma takk waa Akatsuki ragalu maa def SN ci fin bi wu jëbee tax ma ni miig bitch tegaat ci bit xanaa da nga dof bay duggaat ci kii couple cash moo tax ñu xam Akatsuki ay ree ngeen ma def comme la baskiri benn nigga génn sa label di sox andi café man kase damay boot sama team comme Mbappé def musique du ñu maye dara cëg dawul xare demal na ko du ma viser sama cible di ko rada bang bang képp ku may woo ci biif na nga pare pour rap bu dee raak maa la ëpp sañ-sañ damay tëdd. Alright, and if you know, man, you know what I'm saying? Today we're gonna introduce y'all. So we got them, you know, Nike dunk, you know what I'm saying? That's them little top, you know what I mean? The Panda, you know what I'm saying? Make sure to check it out, man. Them thing hard as hell, you know. And these right there is exclusive, you feel me? Like they're not in the market no more. Yeah. You know what I'm saying? You gotta be the plug, you know what I'm saying, to get it. You feel me? Yeah, right. Bii moom mooy low bi. yaa ngi gis bii comme ni mu la ko waxee rek. Bii moom am si market bi pour nga am ko day métti. Soo ko bëggee am moom xam nga di nga fay xaalis bu bëri te si ab bu mel ni xam nga gold benn ab bu ñu ne gold boo koy mun amee. ou benn ab bu ñu ne stock X parce que ñooñu dañ koy jënd xam nga jaayaat ko quoi. So they high and xam nga. My 7-7, you know what I mean? You know, boy. You feel me? That's it, man. Y'all guys gotta get onto that drip, man. Yeah, you know man. what I'm saying? You make sure, you know, for monte neck, chapo ñu wax la foko man. Yeah, we got you. You know what it is. Bon, loolu moo nekkoon suñu vidéo bu tey. Thank you for watching. You guys let us know what you guys think about it. And you guys stay tuned, man. We got some more hit coming, you know what I'm saying? And you make sure you comment and let us know everything you're thinking, and you know. We out, brother. We out here.